taw a réew quoi dafay réew sën mais fan si dibi li ñuy saaga jox ko tey yooyu dëgg neexul quoi bi lay dëgg neexul non sama gars yi vous ne l'aidez pas dip vous ne l'aidez pas wallahi vous ne l'aidez pas ay gars yi ñoom boo waxee dara même bu dee dëgg gars yi t'insulte man nag j'aime les insultes quoi vraiment j'aime les insultes ay comme ça su ma waxee lii fan si gars yi bëri na loolu tax ñu ragal nag dañ daan non su ma waxee lii su ma waxee lii booy reptile dañ may song su ma waxee lii man nag j'en ai rien à foutre la vérité c'est la vérité tu vois boo bëggee bu ñu la joxee dara bu ñu la joxee dara boole la si dara su fekkee bëgg sa tur tax ci da ngay def comme Akhlou Brick eh waaye di tu enlèves mon nom de ça je veux pas maaleykum salaam soxna ça va mais tu laisses les gens faire la promo avec ton nom y compris pendant des mois on te donne le trophée bu la neex da nga bañ a dem parce que Moussa Dalla bu muy dem kan jox bu ñu koy jox demul tu vois xanaa Moussa Dalla sax boobu la ko yaakaaru wala Lëkkal moo ko waroon gagné waaye di toujours wax ko ne ko wala Lëkkal moo waroon gagné donc waaye di man ci am na chose yu bëri kii wuñu mais léegi yow nga bàyyi ba ñu génn affaire bi ah jëloo ko léegi même bu ñu la ko indilee mais téyu ko en peine nga jàpp li ngay jàpp mais le fait nga koy posté pour lan ak ban jëriñ la amal gars yi le fait nga posté loolu noonu pour la man damaa réew wala pour la mais c'est enfantin loolu ak gars yi dañuy dee kon di ngeen dee vous allez tous mourir yeah we gonna all die ñëppay dee barke Rasulullah lu mu tegu ko fenn waaw disrespecting la d'accord disrespect waaw loolu moom ma la coon moo ko moom dof bi après da ngeen ñëwaat gën a saaga après by the way final bi léegi ñu football ko nag parce que comme que ak bes ak sama poésie moom ngaaka da leen jël teg leen na le bon final bi dañu koy football parce que gis naa démb dib si Instagram xam nga si ay naar la ne xam nga foofu di mystique xam nga si ay din la ne benn booy ne dib si bopp ngaaka la ne quoi tendre bi final bi léegi ñu football ko waaw dig dafa jot dib génn moo daw yow day génn par force day génn ngaaka dafa tuwaay ngaaka dafa yëngal écrit bi waaw foog dib génn moo tax génn na fu mu ne nii gis naa ko de man soxla kii sax xam nga lan comme li sa temps xam nga lan lu mixé noonu noonu dama ni naaree nag xaw naa kii ñëw nag mer naa ni nag man xaaral ba ma ñëw ñoom bi bay dégg fa yu meen gars yi mooy loolu wala coow la de bil daay damaa fët parce que gars yi may jéppi wala dama mere di ma saaga laay kii gars yi laa yërëm quoi lu ci ma yëgul fii métti de bay yow ki nga xam ma gisaala dina faale ay rapport I don't give a F about it I'm just doing my thing you know what I'm saying loolu la wax by the way tamit ma ñëwaat ci kii nu mu tudd sax Pape Sidi Fall waaye di gars yi ne lu tax Pape Sidi Fall lu tax kii ko kii waa di waaye du tax Pape Sidi nominé wul Pape Sidi Fall su ma rek arrêté waaye quand même su ma arrêté waaye dafa mel ni ngay def show ngay takk jabar di ko yëgal koo xam ne da ngeen xuloo pendant 10 ans mais amuñu affaire ñoom ñaar kuñ ci interview nga ne bu du wax sama morom léegi comme nga interview bi ngay def dala def ci boole sama gars yi parce que non moo di nga def sa événement nga ne da nga ko ciy boole pour la xaaral ko ragal waaye di xaaral ko ragal Pape Sidi Fall mooy kan amuñu jàmm mën a invité waaye di bu ko invité bu ko jox dara bu ko jox waaye yow mu nga toog ba tudd la ah la guerre c'est la guerre amul ay neexal amul ay jéem a ngistal yooyu mu wax Sénégal yow tu me salues pas comment ça raconte quand on te dit de parler de moi tu parles pas de moi j'organise je sais pas une cérémonie tu veux que je te donne un trophée en quoi faisant parce que dama la ragal parce que Sénégal yaay numéro 1 yaay numéro 1 non li ngay def laay def soo ma apprécié du ma la apprécié et that's over waaw ma loolu laa gëm ay fi di sonn nit ñi naan ay lii ak yow noonu quoi sinon mu ñëwaat ci blende yi fan sa ngaa gi sa gars yi loolu de waaw li chanteur lay wax mais gars yi même waay man amul lu ma waxul Akhlou Brick wallahi amul lu ma wax ah by the way Akhlou Brick tam yéen war leen dem dëpp ci seen bopp ah Akhlou Brick war nañ dem ñu dëppal leen de Akhlou Brick ñoom génn nañ ci album corona ñëw ñu toogaat corona jëf ñu jàppaat date le 26 corona ñëwaat Akhlou Brick léegi bu leen jàppaat date da ñëw rek ngeen ñëw noonu quoi tu vois léegi ñëw leen noonu rek à l'improviste ngeen sam loolu Akhlou Brick nag am ngeen gaaf nag noonu neexul ba ne Akhlou Brick xaw ma ngeen tooñ wàllu yu xaw Akhlou Brick album bu neex nag naa def chronique bu neex Akhlou Brick ay jaay xala waaw parce que ay benn dëkk ah woo ma ne hello boobu moo sama son la quoi woo ma ne hello salaat suba laa mën a tukki ñaari son yi vraiment I feel it album Akhlou Brick dara dax ko mais ils ont le problème amul promo bi nag ñoom c'est indépendant de leur volonté c'est indépendant de leur volonté parce que mooy corona bi ak ay coow yi quoi Habi Diallo mais daa seen bébé bi ma leen niroon ah gisuguma ko non damay continuer quoi mais suba laay wàcc quoi inchallah mais non arrête de faire genre je vais pas arrête de faire genre damay ñëw non suba maa ngi fi damay gontu la matinée maa ngi fi kon maa koy wat garaawul yàq naa ko yaa ji ma la bañ ma tax mu di ma fi nga xam naa ne ay fan si dib yeeg dib sax bu ñu jëloon doom ma la ñu nuroo fu mu ne dañu maa jépp fu mu ne nii by the way Akhlou Brick Jamal Noir I love you yaa ngi dégg Akhlou Brick album bi laa ñëwaat ma lay tëjee Akhlou Brick album bi nickel na c'est très nice album bu nickel lañ gën a mais ils ont eu la malchance de am ay effets yoo xam ne mooy loolu quoi dafa mel ni comme ça ay tremblement de terre wala
ay tourbillon wala ay tornade affaire yooyu quoi loolu moo tax afrobeat quoi mais c'est un album très bien fait yes or no bi ah just call it boo now you know oh sama mo kii damay neex tu vois woo ma ne ma hello bi dama neex tu vois ndeer carré bi dama neex tic tac bi clash dëgg la dafa neex bin may koy def la ñu am mais album bi amul promo c'est un album très bien fait album daa ko album Akhlou Brick danaa si ñëw quoi tu vois mais parfois dem da ngay wax dëgg boo ne Akhlou Brick aay na Akhlou Brick kii na lii c'est deux choses différentes Akhlou Brick parfois assumé ak Akhlou Brick sont bien Akhlou Brick kenn da leen dàq kenn daxul na Omzo daal tamit gars yi ñu lay xaar tu vois mu taxaw quoi Omzo donc nga nekk sa benn nuage quoi wala parfois label da lay tënk non label nag da lay tënk quoi parfois label day mën di cage nga yaay gis nga kii Lil Wayne bu mu ne day génn Carter 5 li bët mën bañ dafa bu muy def clip ci benn cage la nee na label cage la quoi da lay tënk ngay bëgg génn dara du génn xaaral mu la Kana Bass def booy wala bàyyi ñu génn mu ne foofu téye leen mën na kuy denc 20 ah effet question foofu ay tatouage am effet question man la yéen soo am yooyu man bu génnee lu muy saf 10 ans ngërëngal ko non day mel ni rek gars yi di sol ay pain nga génnee pan téléphone fu mu ne nii loolu lay niróo bàyyi leen booy ñu génn rap mi by the way mooy nit dof nit tudd dof bullshit ñu koy xaar clip ko wala gën tudd si non booy boobu damay rey ah jógee ci boppu kàngam dalee ci boppu neen ni nga si dañoo cuun ne ñoom ñëpp xamuñu cottu bëri la ñu am rek jeexal defaat li ñu defoon démb ñu ne la yaa koy tàngal nga dem bëggam ni yaa ngi ñu yéem pourtant non let them know who gonna get respectil ana ñoom ñëpp soo naa leen ci mbaana mën naa leen wan leen koo ki la elloo koo ki la el roko mbedd ak mi jokkoo yow la ñu appoo leen fii day réel yaay kàppoo gem bi dama si lëwee nii rab gal seen ne ma noo mel nii ay rappeur doon ay comédien ay mannequin formation joxe direction léegi lii mooy gée léegi làkk ma loo mën a dégg song ma yówaley baxawal wi ok ki nga doon a gaynde du waa yoo kiil ki ngeen doon xam ne laa ñëw kiil I swear to God non boobu damn no bullshit non ngaa ko blende si no bullshit la mënul dara mais album yu bëri ñuy génn gars yi di leen suul quoi wallahi is bu 114 mi ngi génn dañ koy xaar li résiste la de ñu xaar tamit lu muy génn mais fu ne daal man su ma amoon sama staff danaa booy baal ba effet ngaa ko jàll quoi mais gars yi xam naa ba faa tamit dafa di bu jël lañ bëgg mooy la may wax waaye génn leen rek waaye fu ñuy dem moom gars yi ay AS la ñuy déglu ay final abi bu mu ànd ak Adiouza I don't know no nice Pape Diouf tamit sama benn gars nee na ma Pape Diouf ngaa ko rek indi ci beneen registre la ko indi quoi non nice non ngaa ko I love this album you know what I'm saying I don't know oh nice abi bi nag moo bëri Adama dafa war a am clip AS bi dafa war a am clip AS bi dafa war a am clip ma xool oui dafa war a am clip oui AS bi bu ñu ko clip la ak abi bi moo kii bi tamit I don't know bi nga toog nii soirée nii rek just for you orchestre bi nekk ca ginnaaw ngaa ko sol ko si moom abi Adiouza taxawee na la wala ñu jàkkaarloo ñaar cérémonie il faut oser dans la musique ngaa ko dafa créer yeneen facette gars yi la bett à commencer par moi xaru jëm ak gaar yu danga moom sama gars yi moom ndekki taal la maa ñëw sangu ni dem joobi waaye dem joobi wóogi quoi gars yi ñun YouTube bi lañ ne dama liggéey ñu YouTube mooy suñu liggéey YouTube liggéey la di y a des gens qui se font des millions sur YouTube donc boo amul benn kii bi nga am talent yi nga am talent am loo mën a génn moo xam ne comédien nga moo xam ne bul déglu gars yi quoi defal vidéo nga posté ko quoi tu vois tu peux avoir des millions via YouTube je te jure il y a des gens qui se font des millions te Sénégal sax ñu am connexion bu dul moo tax ñu am connexion mooy loolu mais man daal ma différence avec les autres mais man ce que je fais je le sens mais man ay vues taxuma jóg wala ay affaire doon quoi dëgg laay wax quoi donc si dëgg boobu si lay amee si lay ñàkkee moo tax tey jii mooy loolu mën naa wax tey dara mu neex la suba ngaa ko def dara man kan li nga def tegoo ko fen waaw kenn moomu ma mais ku def lu neex dama koy wax ni may apprécier lu bien noonu laay apprécier lu mal critique la y a des critiques positives et négatives tu vois c'est ça quoi gars yi doo leen croiser sama kanam bu ñaaw yi génn maa ngi ñëwaat série bi dem